amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk internet yu 5M TV Sénégal dal leen jàmm ci xibaar yi lee ñu àddu ci lu ñeel mbiru Babacar Touré journaliste bu Kewelo bi li sax nag moom mu mel ni nag moom yaakaaram mujj naa tas ndax ginnaaw plainte ba nga xam ne rek Frédéric Nappel nag tegoon na ko ci ndoddam ngir mu wuy ji foofee nag di division investigation criminelle ginnaaw gi sax nag moom waa DIC ba mu fa demee dañ ko rek téye daal di koy def ab garde à vue mu mel ni kon moomee nag moom la mu xalaat toon amul benn yoon ndax jàppoon na ni comme nañ ko waxee woon rek diggoon ko nag ab audition maanaam ab laaj ak tontu rek la ñuy seq ak moom waaye mu mel ni nag mbir mi daal dafa rek juwaloo daal di nañ koy rek jàpp tëye. leneen itam ci xibaar mu mel ni nag la amoon foofee ca Ngor rawatina ñi nga xam ne ñoo fa amoon ay gaañu nag ñoom nag dañ leen daal di rek far yóbbu foofee ca kaso ba mu mel ni sax nag lañ leen waxoon defuñu ko itam benn yoon ndax dañu waxoon ni rek ñoom ginnaaw gaañu yi ñu am rek dañ leen di yóbbu foofee ca lalu hôpital yi ngir faj leen waaye mu mel ni nag mbir mi fi mu nekk ni nag moom jaxasoo na kenn xamul sax lu mu doon ñoomee nag jamono ji ñoo ñuy xamal ni ña nga foofee nag ca kaso ba ñu daal di tëyee.